أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaar bu baax di leen balaax bu baax di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal boole ñu defal tawfiq jàppandal sunuy mbir te faj sunuy aajo. inshallah kon tey ñu fas yéene ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy kitaabu al ashamawi tey nag mu war a jàngale sarti julli, sarti yi tax julli baax, sarti yi tax julli wér. li ñuy njëkk a leeral it mooy sart buñ ko waxee mooy loo xam ne mënta ñàkk ca lañ ne sart la ca moom, mënta ñàkk ca lañ ne sart la ca moom. bu sart ba amul rek loola du am, wala bu amee it baaxul. dégg nga buñ ne jàpp par exemple sart la ci wérug julli, maanaam pour julli wér faawu danga war a jàpp, kon ça veut dire que mooy boo jàppwul boo jullee julli nga baaxul, ndax jàpp daa nekk sart. kon loolu mooy sart. baabu suruti salaati, lii mooy buntub sarti julli. nee na kon dog bi dafay jàngale sarti julli. wali salaati ñenn julli surutu wujubin sarti war wa surutu sixatin ak sarti wér. nee na kon julli dafa am surutu al wujub am surut as sixa. surutul wujub bi mooy sart yi tax julli gi maanaam war la, nga war a def julli gi, yi tax mu war la. surutu sixa mooy sart yi tax nag julli gi wér, julli gi baax. xam nga ñaari bokkul la. dégg nga buñ ne sart bi day tax julli gi war la mooy la tax nga war a julli nag. buñ ne lii day tax mu wér mooy li war a tax nag julli gi baax. kon dana ñëw ci ñaar yépp faram fàcceel la ko. fa amma surutu wujubiha daal sarti warga fa xamsatun juróom la. nee na sart yi nga xam ne mooy tax julli gi war la, nee na sart yooyu juróom la. al islaamu mooy lislaam, wal buluuxu ak kàllafe, wal aqlu ak xel, wa duxulul waqti ak duggu waxtu wa buluuxu daawati nabi ak jot woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sart yi nga xam ne mooy tax julli gi war la ba ca njëkk mooy al islaam, nga nekk ab jullit. dégg nga xam naa day mel ne am nañu koy lim mu bokk ci sart yi tax julli gi wér. waaw moo tax saraa bi naan al awla adduhu min suruti sixa. la gënoon a yay mooy ñu boole ko ci sart yi tax julli gi baax. li anna al kuffaara muxaatabuuna bisalaati wa tajibu alayhim assalaatu walakin la tasixu illa bil islaam. kon yéefar yi suñ boroom sant na leen julli, waaye nag pour ñu julli ga baax faaw dañoo war a dugg ci lislaam ba pare nag. waaye julli bi leen moom ñëpp a ci bokk. kon day mel ne sartu wér ci la waroon a bokk suruti siha, waaye daf ko lim moom mu bokk ci sart yi tax mu war la, ak doon téere yu bari sax ci lañ ko boole. ñaareel bi mooy al buluuxu kàllafe. dégg nga li tax julli war la nga xam ne c'est obligatoire pour yow, da nga ko war a def, dangaa war a nekk mu kàllaf. bu dee xale la, xale julli warut ko, même bu ko neexee mën na julli, dafa war a julli sax, maanaam dañ ko war a digal sax muy julli, baax na, mais nekkut lu ko war. ñetteel ba mooy am xel. am xel dafa bokk ci sart yi tax mu war la, am bokk ci sart yi tax mu wér it.
ki nga xam ne daa amut xel comme ab dof kooku ak julli warut ko te it bu jullee it julli ga du baax kon dafa bokk ci sart yi tax mu war sart yi tax mu wér nga am xel. ñeenteel ba mooy dugg bu waxtu wi julli bala laa war day fekk mu jot. tey la lan ñu ne tey la talaata mardi maanaam ban heure ñu ne 14 heures léegi man julli timis waruma parce que lan jotagut kon bala laa war faw waxtu wa day jot ba pare te dafa bokk sax ci sartu wér yi ba tey ndax fu mu doon tey boo ko julli woon te waxtu jotut it du baax moo tax laa rayba inna duxul al waxti sababun fi l wujub wa shartun fi sixa waaw sart la it ci li tax julli gi baax waxtu wa jot li tax it mu war la daa war a fekk waxtu wa jot mais julli gi nga xam ne waxtoom jotagut julli googu waru la waaw tey boo faatoon ci diggante bi kenn doone la julli sàngam lu tax julli woo ko julli gee ñëwagul déedéet waaw waragu la mooy ñeenteelu sart bi. juróomeel bi mooy nga jot ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yow jot nga ci kuñ naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon woote ne yàllaa ma yónni digle julle nangam naa loola jot nga ca waaye bu leen da ngaa dëkk ci àddina bi foo xam ne woote bi moom yëgseegu fa kooku ba tey julli warut ko. kon loolu mooy sart yi tax julli war la nekk jullit nekk mu kàllaf am xel waxtu wi jot ba pare nga jot ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa amma surutu sixatiha ndaal sart wér ga fa sittatun juróom benn la nee na sart yi nga xam ne mooy tax nag julli gi baax nee na kooku 6 la juróom benn. taharatul xadasi mooy laabu xadas wa taharatul xabasi ak laabu xabas wa istiqbaalul qiblati ak jublu qibla wa satrul awrati ak sutral awra wa tarkul kalaami ak bàyyi wax wa tarkul afaali ak bàyyi jëf ya alkathirati yi aji bëri. charte yi tax julli gi wér mooy julli gi baax nee na moom 6 la ba ci njëkk mooy laab ci xadas moom it li ëpp ci téere 5 lañ koy lim waaye moom daa am ñaar yu mu teqale te ñu di ko lim muy benn. bu njëkk bi mooy laab ci xadas laab ci am toj bu la jàpp waree nga jàpp bu la sangu farata waree nga sangu bu dee tiim nga war a def nga tiim loolu mënta ñàkk charte la ci li tax julli gi baax julli gi wér mooy laab ci xadas am toj bañ a nekk ci yow boo am toj nekkee ci yow boo jullee julli gi baax war na la de julli gi war na la mais boo ko defee julli gi baax parce que daa am sart boo bàyyi buy tax julli gi baax. ñaareel ba mooy laab ci xabas mooy laab ci am ci sobe laab ci sobe maanaam sobe bañ a nekk ci sa yére yi ngay jullee bañ a nekk ci place bi ngay jullee bañ a nekk ci sa yaram ñett yooyu benn sobe bu mu ci taq bu ci am sobe rek am na sart boo bàyyi boo jullee julli gi du baax. ñetteel ba mooy istiqbaalu xibla jublu xibla waaw suñ xibla nag dañoo féete penku moo tax ñu naan la nga féete penku nga jublu penku waaw jublu xibla mënta ñàkk boo jubloo faneen te tay ko julli ga baaxut. ñeenteel ba mooy suturaal awra sàng say awra dégg nga boo julli woon te soloo ay yére te yaa ko tey am ngay yére julli ga baaxul wala am luñ ne la sàng ko te sàngoo ko bu dee góor moom lu gàtt-gàtt la dala ci jumbu xam ba ci bëti moom war na koo sàng bu dee jigéen lu dul xar kanamam du ay tenxam da ko war a sàng bu dee day julli. leneen lu feeñ lu bokkut ak loolu ñu wax julli ga baaxul. juróomeel bi mooy bàyyi wax ju bokkut ci julli gi dégg nga wax ju bokkul ci julli gi boo ko defee rek julli ga ba yàqu na wax ju bokk ci julli gi bu bëree julli ga yàqu na
waaw wax joo xam ne dañ koy def pour defar julli gi moom it bu bëree julli gi yàqu kazalika ay jëf yoo xam ne bokkut ci julli gi moom it bu bëree day yàq julli gi dégg nga kon yooyu mooy sarti julli bi julli di wokk toog al afal al kasira jëf yu bëri yoo xam ne bokkut ci julli gi nee na kon loolu mooy sart yi tax julli wér laab ci am toj laab ci sobe jublu xibla suturaal sa awra bàyyi wax ak jëf yu bokk ci julli gi wallahu yàlla alam moo gën a xam ne yàlla moo xam dëgg-dëgg lay lu wér kon foofu lañ ciy taxaw insha allah xool baabu faraidi salaat kon bi ci topp faratay julli lay jàngale lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sant lépp lu ci dëng ki doon jéem a leer la ñu koy jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.